إلا الله أمري ما كيا من له زنا أقول وخسدي سكر في دور أسمنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بوك جلوتي بوك تالبي نيجي زيارة بباخ سنو sang bu tedd bi serigne muntaha mbake diko ñaanal suñu borom yagal ko fi lol ba limu yene liggey serigne touba mu def ko nim ko sobe ñu ngi ziaré bu baax suñu kilifa gi fi tew di serigne mustapha mbake di ziaré bu baax tamit serigne saliw mu cheikh becio di wax ne bis bu mak bi nga xamantene da nañ ko amal fi ci touba gorom 1 yexina at yépp wax deug yalla da nañ ko amal manam li nga xamantene rek mo fi jaar di walu covid bi motax ba ñaari at yi defuñu ko baren ji ñu faskiyene ko amal fi ci gorom 1 barkep serigne saliw jeri jeffati serigne saliw a'udhu billahi minash shaitani rajim bokku juliti ak bokku talibe yi dañuy jema jaar rek fi suñu jeewrine bay deccé jaar di ñaanal cheikh mohammedul muntaha suñu borom yagal ko fi te wéré lol ay ciirem diko ñaanal mbolé sen kuy sol sa dal te l'islam taxla juk di siaré nim ko waxé serigne mustapha mbake sunu kilifa gu tedd gi tew ci jotaay bi serigne saliw tiun daru salam mom serigne becio momit tew fi lolo nak bu xewé ci annonce tiant ñepp warna seen xel warna dem ci serigne saliw mbake baye sele mo wote ak tiant di sante serigne saliw dan ko amal ci at mu jot diko def fi ci touba gorom 1 tiant gi nak ren le 2 mai lay tombel ci bir koor gi manam buñ woré bam am ñaar fukki fan tiant gi nak dañuy xey jang alquran ci niko bay de ci waxe ñaanal suñu nday ju tedd joji soxna alimatu ñang ak suñu serigne ba massam ba mbay borom begeere tiant gi nak ku ne ak tiant de nga ni bernde ndax serigne saliw ko wax ak tiant bernde rendi buñu xewé ba ngon danañ jang kamil alqurani danañ durus khasaayiti waye fa dog joté danañ tambalé sédde la bernde yi buñu bernde wo nak ba paré ñepp dugg ci ci bass bi ñu andundo ak bokki talibé yi sante serigne saliw ñi jangkat yi fi wara tew waxnako légui bokku ni ci sama jëm ji di yag fay mohammed ñang dana fi tew pa fay sikrula dana fi tew serigne adama ngom khasaayit dana fi tew papa kara dana fi tew ak mbolé sen kuy tuddu yalla néna mu ngi wo serigne mustapha mbake mi tok nga xamni mo fi nekkal serigne touba ci tundu yi andundo ko ak serigne ci fi ne serigne mam mor busso ak sunu mbokk yi talibi yi nekk njar di wa keur serigne mam mor jax neene mi ngi wo ñep bawul ken mu ngi wo kilifa diine yi di wo kilifa aada yi di wo monsieur le maire ndeñ job xaritam di magam di leppam neene mi ngi wo ñep mu ngi wo kep kuy wax asadu an la ilaha illallah wa asadu anna muhammadur rasulullah baye sele neena mi ngi lay wo ci tiant gogi nga xamni da koy amal at mu jot ta fas ci yene sante serigne saliw mbake yakaram jo ñu fas ko yene andando ak mom jere jeufat serigne saliw jere jeufati serigne saliw jere jeufati serigne saliw ah mu melni kat baye sele sunu mbokum talibe tiant gogu muy sante serigne saliw diko def at mu jot melne ni tiant ga nak da yexi muy le 2 de pok dimas fi si gorom ming si wo ñep gor jigen mak ndaw tarexa bo meuna bok ni nga lay wo si tiant gi ñu fasiyene sante ti serigne saliw mu melni kat tiant gi amul xejji amul sen baye sale neena wona ñep bayiwul kenn ku ko fekke na nga xamni fekke nga lo xamne wax deug yalla ah ndax serigne saliw de ku koy sante ak fo meuna nek bo neewon fi ba kiri koro di wote santuk serigne saliw kep ku deg declaration bi war nga bay lepp loy def te ñew ta xamni lepp doyna a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim والحشر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الشيخ الخادم نيغي سانت يالله بو باخ دي جولي تي يونس صلى الله عليه وسلم دي سانت سون ياكاري تايك الله شيخ احمد بامبا خادم رسول دي نيانال شيخ محمد المنتخا مو ياغ في لول تاندو كو وير بليم فاسيني ليغل سون توبا موتليكو اندو كو مبولم جولين ييب ديكو نيانال مبولم خليفه سن روي نيك تي ريوم ييب دي امان بكتي اكو تانت بو باخ تي بيس بيغا خامني yag nañ ko dundal diko wajat
cëm deutmal doon ñaar fukki fan ci wéru koor muy bis bi cheikh dafal dajewon ak seigne touba mu tombek le de bis bobu nak suñu bis la xamna li ci liñ ci warona yaatal yépp mbokk talibi yaatal nañ ko seigne saliw ciun lim wax doyna sekk kon nak bis bi baye sale di wote na ngeen xamne bisub tundu yépp la waye bisub rew mi yépp la itam momit day jëm ju am positif yu yëmele wut dara ak seigne touba waye tam dañ koy sante bu baax waye dañuy sante nak ay wayjuram ndax ay wayjuram niñ ko taxawok niñ ko jappalé ba paré doon ay layen ba paré jappalé ko ci liggéey seigne touba bi lolu yombu lepp lum am nak ay wayjuram la ndax ki nga xamné moko waron waxtaan di amar sambu di layen lim nekk ci tukke tax waye nañu xamné bis bi muy def bisub ñaan la bis bi nak daana neex bis bi itam daana neex waye ren lay raw ndax da am jëm jo xamne ni dafa bayiko donon lepp muy wayjuram wu jigen dañ ko ci wara fatlu nit ñaar lam muy ay wayjuram ko serignam serignam bi nga xamne ci tam mo fi bayiko ñu war ko ci fatlu bis bobu nak wax deug yalla man de ñor nama tay bis la bo xamne ni tam lu ma fekkon ma japp ko dina ko bayyi bis la bu xat ci man ndax bis bobu ñepp xam nañ ne dama ci daan defu siar jëmum ji tax mo tax ma toxal ko sama siar makoy def fukki fan ak jurom lool nak pestefam la ndax kilifa bu jappé bis jëm tax mu mëna toxal loolu def benen bis ab taxawayam la kon nak mom roy way la liñ ko nawé nak moy mi ngi dund Seigne Touba di dund Cheikh Ibra di dund Serigne Saliw waye doko gis mukk ba xépp doko gis mukk ba xébet ko foko gis sel na setna taxut nanu taxawalut ci waxtu wu ci nek ma ngi dégganté wayjuram ci it amna fuñ ko tek gëreem nañ ko mourid bu nek war nga roy ci lool benen bi ci dess moy and gi mu and ak rakam gi di pap decc nga xamne luñu yëkëtendo ñokay yëkëtendo luñu tégando ñokay tégando gënna leen ci ndaw ndax ak mbokk da ngeen di bokk bolo di yëkëtendo di tégando kon nak bis bi da ngeen xamne baye sale da ko wote way du bisam bisup mourid yépp la kon nak na ci ñepp taxaw ci japp ci wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh shukuri ala man jadali bil manasiki addi serigne salif mbake dere jeufati serigne